Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Auzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Mouridina. Mbokk julli ñi teewlu fii ci biir réew mi ak ci Daaru Baaxum TV di leen ziar baax a baax seen bi nga xamante mooy Daaru Baaxum TV la scène du profil. Tey ñu ngi fii ci Passpal ñëw nag bu fee am benn documentaire boo xamante ni ku ci nekk ci ñun war nañ cee gën a bàyyiwaat xel baax a baax. Ñu jënd ak suñu baay bi nga xam ne Baay Fallou Diop nga xam day doon ci mag ñi nga xamante ni dañoo bokk ci ñi nga xamante ni mën nañ ni ñu xam taarixu dëkk bi la xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek mu daal di indi ay leeral baax Baay Fallou ñu ngi lay nuyu te di la ziar. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di dollee siyaar te di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di kontaan ci ñëw gi ngeen ñëw fii itam. Ndax nit bu fekkee dikk na di la laaj sa cosaan war nga koo njukkalal ndax cosaan dafa rëy te maanaam dëkk bi ci li ma ci xam ci samay cosaan yi dinaa ko ci wax ndax maanaam dëkk bi nun Tawa Fall la mooy dëkk bu mag bi ca lan cosaanu cen jóge ñëw fii bi ñu fi ñëwee ba tey ci Tawa Fall rekk lanu bi nu bokkee ci tawaatam bi ñuy sañcee dëkk bi dañu ne kër njàng Baay Njàng Fall lañ fi sañcal maam la sax ci man maam Njàng Fall moom la sañcal fii bi ñu ko fi sañcalee ñu continue bi ñu ko fi sañcalee booba noo nga sañceen ca fële ca gent ba foofa lañ ko sañcaloon ba ñu fa nekkee yàlla dogal maanaam loolu ñu naan njummite maa ngi tudde ko njummite te nun fii ne ñu tudde ko ak lakk moo leen fa sonalan ba mu leen fa sonalee yàlla dogal ñu jóge fa 27 ñëw fii bi ñu fi ñëwee itam maanaam bi ñu fi ñëwee dëkk bi ñu sancee ba noppi daanaka pinc mi 30 mètres carrés matu ko maanaam 25 mètres carrés daal foofu la pinc mi toll mag ñi fi nekkan ci yooyu jamono mooy maam Njàng maam Racine maam ma jaxate ak maam Nguuda ñii ñooy mag ñi fi nekkoon bi nga xamee ne ci nun suñuy jamono bi ñu ñëwee fii itam nun noo ngi fi fekk maam Mor Baay Mor Marim Baay Demba Fall mii ak Baay Ablaay Fall mi nga xaye moo doonoon doomi Baay Njàng mi sañceen dëkk bi ak Baay Alaaji Fall ak sama baay ma Penda Diop ak Baay Abdou Diop ak Baay Nguda Baay Muudu Fall ak Baay Njaga Mbay ak seeni rakk ak caat yi nga xaay ay caat lañu ca mag ña ñooñee ñu nekk fii maanaam bi ñu fi nekkee yàlla dogal Cheikh Abibou Mbacke di fekk leen fi ba mu leen fi fekkee ci kër Baay Mor Mareem la dal wax na ni ñaari at la fi am bi ma amee ñaari fat lañ ko sañcal këram gii mu nekk tey mooy kër gii nga xaay fi la sëñ Ibrahima Mbacke ne tey bañ koy sañc nun ca ña doon sañc ca la nu woon booba jamono waaye boo ko fekkee mboolem ñu ca nekkan booba doon ay kii ay ñoo fi ay mag léegi ña fekkee woon sañc ba ñoo fi doon ay mag sëñ Abib ba mu fi nekkee dafa nekk ak dëkk bi di laamisoog ñoom bi mu fi nekkee di ŋàbb tànkam bii dugg tund wi fexe ba xam waa tund bi maslaak ñoom yàlla diggale leen lool ba yaakaar naa ay Abibu moom am na fi ci réew mi te loolu lépp moo ko lijjanti dafa nekkoon na koo xam ne kii dafa gëm li mu nekkoon gëm li mu xam mu wóor ko ni Cheikh Ahmadou Ndoumbé moo ko jox li mu am mu ngooy ci Cheikh Ahmadou Ndoumbé bu baax a baax a baax yi mu gën a fonk nag ci yooyu mooy laylatul xadar bokk na ci yim fonkan bu yàlla def na ci la wuy ji boroomam sax bi mu nekkee ci dëkk bi itam lu baax rek la fi doon def lu baax la fi doon wax ba am waa dëkk bi am waa tund wi yépp bi nga xamee loolu am na ñun ñi nga xam ne bi nga xamante bii ni nekk nañ fi ñun ñi itam maanaam nu nekk ca la mag ña nekkan fii ne Baye Demba Fall ci boppam moo fi mag mi nga xaay moo fi suñ magum taalube
moo fi sun magum lislaam moo fi sun mag mu nit lijjanti sun dëkk ba yàlla dogal ak mag ñëw ci moom fi ne waaye lu mu neen ci dëkk bi di yëngu bàyyi dem ba ko fi daa yëngal lu jëm ci lépp nag laa wax maanaam takkub sëy ak li yor dëkk bi ab école ak daayira ak kilifa gu ñëw fa lay dal nam daa dalee ci kër Baay Mor Marim ba fii mu ne loolee ci la ñuy dox maanaam dëkk bi nag nekk na dëkk boo xamante bii nii macha allah yal na ko yàlla gën a jëme kanam ndax la mag ña nekkan mag ñi jàll dañ koo feddali mag ñii fi nekk itam nga xaay ñoo fi diw mag léegi dañu koo dëgëralatal gone yi nga xaay ñoom la fi yàlla def ñu de ay gone itam am nañ ci ñoom yaakaar lool ndax leen amee ci ñoom yaakaar kenn ku ne fi ne bu tabaski ji jàllee dutoo gis nit ci dëkk bi ñoom ñëpp ñu ngi ci àll bi te li ñuy liggéey kenn ku ne lu defar sa kër baay rek ca nga taxaw amul lu ma ne amul de mais gone gu jóge fii dem ndakaaru yorub caabiam bariwu fa maanaam bu ma la déggee mën la yorub caabi mooy yow rek nga yor sa caabi di ko tëj di ko tijji néew moomu fa waaye bariwu fa te nit bu wéetul rek dina të bu fekkee foo geesu gis sa mbokk yu bari dalay ragal te gone yi ci loolu lañ ne fu ñu ne deeñu fa mat ñaar mbaa ñett mbaa lu ko ëpp waaye kenn ci du beru yow rek sam néeg loolu nag dina tax a të lépp loo xamante bii ni yaakaar nañ ni bu ñu ko defee dëkkër bi aw yoon loola taxaw nañ ci daayira ba nga xamante bii ni ña ngi koy dajale fee fa Ndakaaru nun ñii noo ko fa jëkka na ne fekk Njaga Faal mu baax ma këram lañ koy daje bis bu yàlla sàkk bëggu sax xëy na ku wax yu mel noonu waaye nag muy def xéwal yu am na yu mëni su ko bañ a wax nu dafa dañe waxtaan fa saafoonte fa xamante fa ku ne yëkkati see wërsëg ñu dajale ko ba lu ñu def ci dëkk bii rek loo fi seen mu taxaw ci dëkk bi rek ci loolu lañ ko taxawal ba ci daara ji nga xay sumb nañ ko muy sumb wu mag te fas yéene koo yeggale pour xam ne jamono ji rëba joona ba gone yi ku leen toppatoowul di ñu réer ñu def fi daara ju mag joo xamante bii ni bu yeggee yaa ku xamut woon di nga xam ndax léegi dañoo yegg jamono waxay jàng moom yëggatul ci sa bi ngay ndaw rek bu weesoo ndaw duutoo xam dara ca loolee lañu taxaw ba ci gone yi nga xaay ñoo fi nekk jamono yi nu toll lu dundal dëkk bi rek ci lañu ne mag ñi fi nekkan day dañ doon defar dëkk bi waaye bu ñu yeew woon tey jii duñu rus ndax gone yi kenn ci nekkul ci loo war a ne kenn nekkul ci loo xaay ku la ca fekk ne la lu tax nga defin ko dama daa wax naa itam ne li ma xam ci dëkk bi te xaman ko ci musuma dégg gone gu ñu ne demal Ndakaaru jëli ko nañ ko lijjanti ji ndax def na loo xaay lii ay loxo moom ci ginnaawam nañ ko jëli yàlla na ko yàlla yàggal loolu xam naa ko ci dëkk bu wér moom lu ma xam la loo xaay lii aman na fi te ne ñaan yàlla mu gën a yokku maanaam jigéen ñi nga xaay ñoo fi nekk itam li leen war lépp ñu ngi ci li leen war lépp liñ ci man ñu ngi ci góor gone yi de ku ci góorgóorlu di nga dem ndax seen ndey ngi liggéey ànd ak góor ñi takku fii góor du raw jigéen ci ab àll te xam nga fii ku ne xam ne dëkkub àll te góor du raw jigéen ci ab àll loolu ak njàmbaar a koy tax a def maanaam dañoo féetewoo togg gi maanaam noonu dañoo am yeneen yitte yu ñuy dox waaye dëkk bi daal li ma lay xamal te xamal na ko ci moo di ñi fi jaar ba jàll gàcce ngalam ci lu baax rekk lañ ba yàlla jëli leen ñi fi nekk itam ci lu baax dong la leen yàlla boole fi mu ne bañ nañ ko ba kër lañ yor ba tey jii na mu doone kër njàng ñu leen yore kër ba fi mu ne lu fi sotti lu ne ci pénc mi lañ ko yóbbu ñu bokk ngone yi nga xaay ñu ngi fi nekk itam am na xéwal yu ñuy def yoo xaay yu wér a wér la yoo xaay am na yu du ko kii sax waaye xéwal yu wér la yu ñuy def ci dëkk bi yoo xaay ku fi ne jariñ nga ku fi ne rek jariñu nga ci dëkk bi maanaam nag xam nga fu yëfi tool moo tax daal daanaka
ok kii na mën nañoo tàggatoo foofu. waaw Baye xam naa ne duñ la bàyyeegu sax ndax xam naa ne dëgg-dëgg li ñu bëgg sax nga gën ñu ko génne. waaw indil bu baax a baax. waaw ci taarix bi nga xamante ni mooy paas. waaw nga xamante ni mooy xalifa yi nga xamante ni jaar nañ fi. waaw ak ki nga xamante ni moo sax ci dëkk bi. waaw bëggoon nañ tamit même bu dee mu néew mu gàtt tamit. waaw nga waxal ñu ak xalifa yi nan lan toppantee. waaw ba ci jamono ji ak kan moo ci nekk ci xalifa fii ci jamono ji fi paas paal. maanaam dëkk bi ñi ko sañcan Baye Njàng moom ba mu ko sañcee ba mu fi jógee Baye Ablaye Fall la fi bàyyi bi fi Baye Ablaye Fall jógee doomam jëñ naa Ceerno Fall ñu tudde ko maam Ceerno mais ci kër daam moo fi toog bi fi Ceerno jógee raas mi seen rak moom la fi yàlla teg fi mu ne ma nga ca Ndakaaru bi mu fi toogee itam Sëriñ Fall mii di rakkam moom la bàyyi leel dëkk bi mu ànd ko ak magam Taala Fall luy dox ci dëkk bi ñoo ko fi lijjanti maanaam bi Baye Mor Mare moomee tam maam Racine moomee Baye Mor Mare la fi bàyyi woon Baye Mor Mare ànd ak ay rakam ba yàlla jëli leen fi ñoom ñooñee ñu bàyyi fi Baye Demba mii lu yëngu foofu ca Paaleen ba ci dëkk bi lépp ci baatam lañ koy wékk ba yàlla defal ko muy mag fi mu ne nu di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te lu ci man di xaw aw yaramam bañ a métti bañ a ànd ak méttitu yaram ndax yéene nañ ko te liggéey na ko fi mu ne fu kilifa jógee ba fi mu ne kër Baye Demba Gueye lay daal ba mu fi la ca dolli ko mooy sëñ bi moom itam bi mu fi nekkee ba yàlla def mu wàcc liggéey ci at yee sëñ Ibra Mbàkke mi moo fi ne sëñ Ibra moo jiite xale yépp yi nga xam ñoo doon doomi sëriñ Abibu yi ba ci sëñ Muudu mi nu boole ak yéen ak ñi ci àll bi ñi nga xamante bii ni maanaam sance woon nañu fii déparé woon nañu fii dem tuxu ci Tuubaa mbooleem ku fa dem di moo Tuubaa bàyyi dëkk bi képp ku jóge woon ci dëkk bi rek dem Tuubaa ba tey sa loxo jógagul ci dëkk bi ba tax na daanaka suñu wootee lu mel ni lii ñuy wootee ay jàng ñaare li ci ëpp doole Tuubaa lay jóge ndax fii ne kër goo fi gis fii ne kër a ngi fii gu fi bàyyi koo nekk Tuubaa googee maanaam toujours ñoom gone yi dañuy def léeg-léeg am na événement bu amee dañuy àndandoo fii dem sargale waa Tuubaa loolu lépp seen jàpp guñ jàpp dëkk bi waaye kon duñ ko def ah dañuy ànd ak ñoom dem sargale waa Tuubaa kon léegi dëkk bi moom benn bopp kise lañ benn bopp lañ mag ñi fi nekkan ndax man mii wax ak yow saamaam sañcu siin la jóge jàng si woon tawa doon fi jàng yàlla dogal ba ñuy sañce Baye Njàng fii mu ànd ak moom ñëw ñu sancal ko fi biñ ko fi sancalee itam bi yàlla dogalee mu wàcc ñu yokk ci sëgi daru baaxum yii kooka baaxug waa tawa ak baaxug dëkk bee tax mu sofe ba nun ñii nu defi so ba nëgëni sii loo fi gis mu sant jum ñi ci maam ma jaxate moom mais ci la jóge woon sanc la jóge ñëw jàng si tawa jóge sanc ànd ci sancu kër njàng bi am fi kër ne fi ba yàlla dogal nun ñii nu ne fi tey jii kon fii moom baax rek a fi ne baax moo fi ne démb moo fi ne tey tawa nag moom mooy sunu baas mooy sunu lépp ndax lim doone sunu lépp boo xamee ne foo deman ci àdduna bu ñu la nee foo dëkk da nga naa tawa yow foofa nga am këyit woo mën di lijjanti bu ñu la nee foo dëkk da nga naa tawa kon yow foofa nga am kon nun tawa mooy sunu lépp fi kër leen ci rek maanaam paas faal ji nag li ko waral xam nga kër njàng la tudd waaye booba ca yooyu jamono xam nga yu bari dañuy koy waxtaane ñu naa paas kër njàng faal dara du fa jeex àjjana sax du fa jeex lii moo indi turu paas kër njàng paas kër njàng àjjana la dara du fa jeex lii moo indi turu paasu nde paas ay tool la tool yii bi nu dikkee tool yii nu wër ñoo tuddan paas tool yooyu nag ba mu dikkee kër njàng ji ñu daal di koy soppe ni paas kër njàng dara du fa jeex
lii moo indi turu dëkk bi waaye tool yi ñu tuddan Paas ak Sadio waaye turu dëkk bi dëgg mooy kër njàng biñ ko sancee moom la ñu tëral waaye dëkk bi demal naa neex ba daanaka ku ne bëgg na dëkk Paas ñu ne Paas kër njàng dara du fa jeex àjjana sax du fa jeex lii moo indi turu Paas kër njàng ginnaaw bi nag lu ngeen ma laajaat ndeysaan jërëjëf Baye Fallou ci leeral bi am na solo bu baax a baax ci ñun ñi nga xamante ni dañoo bëgg tey nab yi tamit day yell ñu xam li nga xam ne mooy taarix ñi fa xamante ni moom la fi mag ñu baax ñuy bàyyi ndax ñun ci loolu la ñuy gëstu rek di ci dox te buñ doonee ay ndaw ti fekk ni suñuy maam jaar nañ fi ba jàll war nañoo am lu ñu leer ci ñun suñu mag ñi fi jaar ba jàll ci liggéey bu rafet bi taxawoon ba ñun ku ci nekk ci ñun am ci yoon woo jaar ba mën a dabi ci loolu xam naa ne leeral nga ñu bu baax a baax ci li nga xam mooy dëkk bi di Paas waaye xam naa dañuy départ ci yow mi nga xamante mooy Baye Fallou yow mi nga xam ne yaay defal interview bi ñu bëggoon la laaj kan mooy Baye Fallou ak ay waajuram fan lan gàddaaye woon ñëw fi nga xamante mooy Paas wala fii di Tawa. waaw man Baye man maa ngi tudd Fallou Diop maanaam Baye ma Penda Diop mooy sama baay yaay Jëmb Sall mooy sama yaay sama maam ma jaxate moom mu laala ni moo gàddaaye woon sanc ñëw di jàng si Tawa dafi daa jàng rek bay xam nga nit ak fu mu meen bi ñuy sanc Paas ñu sancal ko fi mu am fi kër ba far fi kii sama baay bi ñu ma tuddee muy Baye Fallou Diop ma nga sanc moom ba tey këram a nga sanc moom ba fi ne waa këram ña nga fa kon genn wàll suñu dëkk suñu jóobeen genn wàll gaa nga sanc genn wàll gi mi ngi fii lii moonu fi indi sama maam ci boppam moom mu nga dëkk Kajoor dëkk buñ naa Daara Amar wala sama maam yi sama kër ndey ak sama baay ay maamam ak i ndeyam foofu la ñu dëkk maanaam yaa sëñ Habib bi nga xamante bii ni ñëw na fi moom itam ci baax gu mu baax la ko waa dëkk bi jox lépp moom it mu nangu lépp kenn du fi tudd doom te mu ne fi kenn du feral doom te mu ne fi kenn du fi joxe séet te mu ne fi lépp moo koy taxaw su fee ab séet doon war ci dëkk bi bu doon miin wi la balaa dugub néegam daa war jëkk mu door a dem moom loolu la daa doxal bu doon miin wi dina ko xaar ba kër séet bay war mu door a dugub néegam loolu xam nga ak yëg-yëg la ak cofeel waaye buntu kër yi itam daanaka su feebu mën la buntu kër bu ne sëñ Habib ba nga fa buntu kër bu ne am sëñ Habib ba nga fa bay Habib mii sa amati mi ak ñeneen ak yeneen ak Habib dëkk bii tund wi itam boo demee tund yu bari sëñ Habib yaa nga fa te lépp moo ko may boppam dafa toog ci ngoram sàmm ab deram sàmm yéppam li ma ciy laaj lépp mos nag lenn laa ko ci mosal laaj nee naa ko sëñ bi mu ne ama ne ko man de yi ngay bañ lenn laa la ci bëgg a laaj mu ne ma ma ne ko sëñ bi de bor daal sëñ bi damaa gis nga bañ ko man la laaj moom lan moo tax nga bañ bor moo ma ko wax làmmañ ak sama làmmañ mun ma bor li tax ma bañ ko mun ma nit soo ko amee lee bor nga taseeg moom mun la ndikk la saa bor ba bala nga fiy jóge fay ma nga geesu yoroo loo ko fayee gisoo ku la ko fayal nee na ku la mën a jur ci keroog àdduna keroog ab jaam nga ci moom sey bu ko wax de ku la mën a jur rek keroog ab jaam nga ci moom nee na lii moom a tax a bañ bor buñ doon rey nag ci dëkk bii day la mu jënd la mu xam lay jënd lu mu xamul mu muñ ko di muñ bay léegi ay xéwal yi ñëw bu baax a baax a baax la mu doon liggéeyee ku góor-góorlu te di tey mbokk te bokk ci moom deret la mu doon liggéey da nga ci añ la mu doon liggéey ku dëkk ci dëkk bii te muñ da nga ca añ li mu liggéey nun ñëpp noo ci añ ñëpp a ci añ saña yu jig na dëkk bi waa dëkk bi jig na ko nekkoon nit ku baax Baye Fall moom itam bi mu fi nekkee Baye Alaaji Fall la fi nekkaloon jël baat bi jox ko lépp Baye Alaaji Fall topp ci moom topp bu rafet a rafet ba fii ma koy waxee doom siin ñaari doom yi bi fi mu ne
seen ànd bi benn la amul fii feneen fii ci dëkk bi seen ñaari doom ni ñu ànd ci dëkk bii na seen baay ya ànde woon ni la ñu ànde baay Basiru Jóob mais noo bokk baay mooy sunu mag moom mu ngi ci kër yi fi seen bokk na ci mag ñi nga xaay fii ne man mi wax yow moo fii teg mag moom itam noo bokk ci baay bokk ci lépp ñi nga xaay muy góor Jóob mii moo bokk ak sunu baayam ak sunu baay ñoo bokk baay baara baayam ak sunu baay ñoo bokk ndey ak baay baay Demba Fall mii ngay gis nga xam ne moom moo fi ne ak baay Muudu Fall ak ñi nga xam ne ñooy waaye kër baay Njaga Mbay te ñu nekk fële baay Njaga Fall te ñu nekk Tuubaa njaga ya day jaari njaga Isa ak Njaga Mbay moo tax ñuy xàjjale Njaga Mbay ak baay Muudu Fall moomee ak baay Njaga Mbay baay Muudu ak baay Demba ñoo bokk benn baay ak baay Njaga Mbay ñoo bokk ay baay ak baay Ibra Fall ma lay ca Tuuba ak baay Omar Fall ñooñu ci bokk baay Demba ñoom lañu ci bokk baay Momar Marim lañu ci bokk ba leen gi ñëpp ñoo ko bokk seen bokk ci tënkal mooy baay Njaga Fall moomee moom lañ daa wax Njaga Isa baay Njaga mii nekkan fii te jur baay Abdu Mbàkke ñoom moom lañu wax baay Njaga Mbay baay Muudu Fall mooy seen rakk moo jur baay Muudu Fall mii tey maam Racine moomee ci ay caaram ñi ma ci xam baay Ousmane ma ci kër daam laa ci xam ci ku ci def fi xaw ma nag des na xaw ma waaye moom laa ci xam baay Ousmane Fall ma ci kër daam moom laa xam ci ñi des ci waa kër baay Racine mu ne war a nekk baay ci baay Demba ñoom mii bi ñu ci jógee bi ñu fi nekkee tam nekk nañ fi ak ñu baay ma Njaay Fall ak maam ma Jabel ak maam Baaba ñoom ñoo fi nekkoon maam ma Njaay nag man xam naa ko ak maam ma Jabel waaye baay Baaba moom dégg la ci am maanaam maam ma Jabel moo jur Baaba mais ne ca Tuuba maam ma Njaay moo jur baay Sàmba ak baay Mudu Fall di maami Bada mi fi ne tey maam ma Jabel moo jur Bada moo Baaba ñoo bokk ndey ak baay ñooñu ci bokk yi nga xay bokk dëkk bi la baay Demba moom yi am na ay rakk mu baay Raas ak baay Njaga moom mu ma lay wax ca usine Bentali maanaam ñuy ñëpp ci rakki baay Demba lañu waaye ñoom ñëpp ci baat bi benn bee amul kenn koo xay ki mën ngaa xool lenn ba sikku ko ci moom sikku nag moom yaar rekk la li nga gis ak li nga dégg waaye bi nga gis moom sikk bi nga gis moom moo gën a wér te mën naa war doo ci gis ak kenn loo xay lii di nga ni teg naa ci sa bët muy lu dul noonu moom la ca biir na xamul waaye dëkk bi daal li ma lay xamal mooy mbooleem ñi fi jàll koo ci gis macha allah nit nag boo koy bëgg ko ndax ni nga ko gisee waaye bu ko bëgg nit dégg koy bëgg ci dégg di nga ko mos a bàyyi waaye dëkk bi daal mën naa la koy bennal ba kere dëkk bi yegg kenn ku ne daal li ma xam ci yow muy masla ak defante lu baax defalante ay njekk doonan benn googu nag mooy bennoo ba fii mu koy waxee dara dellu bi ci ginnaaw man ak xam nga wax moom fi mu ne man ngay wax ba wax loo xaay danga caa jublu defar mu am lu mu nuru waaye lu ma fi wax rek defar laa ci jublu lu ma ci wax rek ci dëgg laa ko bëgg a tegit nag ndax man kenn jëralu ma saabame fii ne ndax xam naa ne lu waay wax di nga ko waxaat mat na ci këlkin bu baax nag
gis nit rek bëgg ko tax nga waxal ko loo xam ne lii da nga koo bëgg baa nga bëgg leel ko man kooku du sama jub man du ma ko def mukk ci àdduna ndax xontaakoon bi kenn la mu yàlla waaye dëkk bi daal li ma lay xamal lii ma la ci wax lu nekk la loo xaye lii moo ne ci ñoom jàng alxuraan dooni taalibe sëriñ si fonk leen tawa gii nga xaye fi la nu bàyyi ko nag itam mooy baasu Cheikh Ahmadou Ndoumbé mi nga xaye moom doon yaakaar mooy baasam bi mag ci la wan baasam yi mag tawa ci la wan Cheikh Ahmadou Ndoumbé bi mu fi jógee itam sëñ Seexuna ab sëtam ñëw de fii la dëkk mi ngi ci tawa gii wàcc na ay doomam fi def muy sëñ Bas kii sëñ Daam ak i rakkam moom it macha allah jamono yooyu ban ko daa tiitaroo booba mboolem tund bii mbàkke ñun ñoo ko fi yoroon muy sëñ Abib mii ak sëñ Seexuna noo fi yoroon ay mbàkke te booba dëkk bi metti na ndax ay war waaye amul te yoon bi neexu te jamono ji mooy loolu dañu fee toog buuf ci seen ngor ba yàlla fekk leen fekki xéewal te loolee lañ kon nun noo waatawa benn lañu xam ne fa la suñu village ne fa la suñuy sëriñ ne fa la suñu lépp ne dëkk bi daal li ma la jox mooy loolu rek bu ngeen amee leen bu ngeen laaj ndeysaan jërëjëf Baye Fall mu mel ni kàddu bi moom mat na matale na wax dëgg yàlla li ñu fi indi woon tamit wax dëgg yàlla may na ni xëy na lu ci ëpp am na ci lu ñuy leer ci ñun bu baax a baax koy ñu ngi lay ñaanal baax di la wax suñu borom defal la tawfeex gën a guddal sa fan barke Maam Cheikh Fall ndax lii rek mooy ab cosaan ak taarix ndax mag moom li naan olof Njaay naan mag mën naa bàyyi ci mu dëkk ndax loolu rek mooy firnde ji nga xamante moom nga wax mu mel ne sa digganteeg waa Daaru Baaxum ndax jaxasoo ngeen wala maanaam Daaru Baaxum nun nenañ fii musunoo taalaataaya te dañoo dem dëru ndax lan booba baraada mu mën a toggal mbooloo mi Daaru Baaxum dong la fi am Daaru Baaxum la fi am fa lan koy toggee bu nu amee mbana Daaru Baaxum lan dem wax nañ ni maam góor a di noon na paas wanag la ci Daaru teewee naa itam sëñ Moor ci boppam sëñ Moor Faasa ñu sumb baraada baataaya comme ni ma la ni fa la ni jëlee ci baraada baataaya ñu lu ko ba noppi def ci warga wi ak xob yi ñu ñëw ni ko nee ñu nga amal ko baraada dañu koo yekk lii moom teewee naa ko sëñ Moor ci boppam dañoo yekk warga woowee ak ndox ma raxas baraada ba jox na xam nga loolu fi la kii mën a yem loolu sëñ Moor Faasa def nañu ko fii kon Daaru moom dañuy benn ci ñoom boo xam ni suñ lépp dafa jaxasoo woon ndax fii comme sama maam mii ma lay wax ma jaxate ba mu ñëwee paas gi it ba mu fa yàggee da leen ni bu ma faatoo daal bu ma kenn yóbbu fenn nañu ma rëbb Daaru Baaxum baax laa doon wut te gis naa baax du ma ko neel ma ngi ci àllaaxira mag nga ko fekkee woon ñoo ma ko wax ne man loolu fekkee mu baax laa doon wut gis naa baax nañ ma rob ci armée li kon xam nga ne suñu digg Daaru yàgg na diggante beet lu bari am na fi loo xay ay laami soo la te man de xaw ma fi genn jaxasoo goo xay mën naa ne lii sunu jaxasoo lu suñu diggante ak Daaru jamono nag dafa dem a dem ba léegi maanaam ak mbokk nas ko daa doxee mëneesatu ko ndax dem bi ñi mën a doxu bopp toogatuñu te ñi fi toog mënatuñoo doxi bopp waaye suñu digg ak Daaru de moom benn lañu benn lañu laaj nga ma loo xay sawar naa ci lool ndax yii ma la wax de lu nekk la te man mi waxee du buur ni yàlla ni amul koo xay naa leen yàlla nuyu na la te gisuma amul ndax kenn kuy tedd ku ne yàlla moo lay teral boo wëkkiloo ci moom rek mu jox la teraanga waaye boo wëkkiloo ci jàmbur rek dina la war di nga ko mos a jum mu for sokki dàllam te man loolu lay bañ fii de ku fi ne te wéy ci sa ngor yàlla dina la jox sa wërsëg dëkk bi nag moom lii ma la wax rek moo ci ngor daal la ñuy wéy ci li leen yàlla sutural ay néegi yax am na fi ay lali ñax fekk na ma fi ay lali dénk fekk na ma fi lali jaaraama fekk na ma fi lali xew léegi ku ne xam na ko moom
yooyu ma la wax yëpp fekk na dagg naa ay jëni lal ba tàyyi dagal ko jën yi ñuy samp di ci rabuk tagar di ci teg fekk na ma fii lalub dénk fekk na ma fi ab taseer fekk na ma fi lalub jaaraama fekk na ma fi ba lal yi xew léegi tubaarkàlla masala day yokk ñi nga xaay ñoo fi nekkal seen yu góotam seen yu liggéeyal na leen loo xaay lu dikk gën a dàq la woon xalifa boo fi gis maa am liggéeyal na ko loo xaay day notti rek bu góor loo dee at mu dugg mooy dàq ma mu ndax kenn ku ne am nga lu sa bàyyamul woon kenn ku ne am nga lu sa bàyyamul woon kon xam nga ñaan gu nangu la loolee mooy dox fi waaw jërëjëf sëñ Fallou ndeysaan yi am na solo lool wax dëgg yàlla mu mel ni kon mag ñi nii leen ànde woon rek boo gisee ñu dugg ci laaj boobu su di ma laaj dañuy bëgg ñun ñi nga xamante ay ndaw lan ñu nit ñu xam nan la ñuy toppee suñuy mag ba suñuy rakk ñu nit xam nan la ñuy toppee ñu nit ndax ku toppewul rek kenn du la toppee te lii ngeen wax seen diggante Paspal ak Daaru Baaxum mel na ni benn la xëy na ak yokkute moo tax mu yaatoo nii wax ne lépp benn la kon ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la sant bu baax a baax di ñaan saa borom guddal sa fan wéral say cër ba lépp loo xamante ni naalal nga ko sëriñ bi rek suñu borom def la ci tawfeex ba lépp loo sonoon ci njaboot rek ñoom ñu màgg ba mën la ko fay ci kàddu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina mu mel ne ñu sa kàddu gu mujj rek mu doon kàddu gu du tàggoo incha allah maanaam kàddu gi tàggoo moo di man fii ne koo bëgg a àndal na la mu nekk na la neex kon day neex ànd ba day neex man fii ne ba ngeen ñëwee su ma la noonu Cheikh Ibrahima Fall amul morom dëppal dooni cim ah moo rek laa gëm de kon lii ma la wax lépp doo ma kii daal jël woon a fekk doo génn wax ko de yaakaar naa déedéet xalaatuma ko kon koo bëgg a àndal ak moom ca la ko neex waaye na fekk mu neex yàlla na ndeysaan kon seen jitaay bi man kontaan naa ci lool ndeysaan kontaan naa ci lool ndax nit bu la fekk see doon tele day koo xam ne bokku leen sax lenn fu du jëmukaay waaye du lenn waaye bokku leen ci kii waaye nag xës na ba taxaw na sa kër rek am na cër bu la war ci moom dëgg la ndeysaan kon man fi ne sama jënte yéen mënu ma ko wax mën naa koo xalaat rek ni mais fi mu ne lii mënu ma koo fay ci nen xanaa wax leen rek ni leen yàlla na leen yàlla def ay mag amiin barke Seex Xaadim te lépp loo xaay looy lore la yàlla musal leen ci adduna moom ku fi ne te wéradi woo looy sam xel jógul ci yow loo yóotu di nga ko jàpp dara du wees ci yow nit nag mënut a am lu xay rëdisu ko ci jéem waaye wéradi moom bu fekkee daw na la xel mu deñ ci yow daw na la te ngay ndaw loo xamagul tey mën nga ko am boo léegi li ngeen bëgg yéen a ko xam yàlla leen ko yàlla defal amiin barke Seex li ngeen ragal yéen a ko xam yàlla leen ko yàlla dàq amiin barke Seex Xaadim nun ñi nga xaay noo fi nekk itam noo ngi ñaan ngi sàkk ngeen ñaanal nu wér ndax ñaan du doy mukk ci àdduna te dinaa la xamal mag moom dina tollu heure boo xaay saa yoo gisee ne ko na nga def ndax ñàkkul lu muy wéyale ndeysaan comme ñàkkul lu muy wéyale nag te li yàlla joxe lépp lim ci sëq sànni de bëriwul lu ne ci aw làmbañ la koy jaare wala ci jëf wala ci loxo kon koo gis ñaanal rek ba kere ngay dajeeg amin koo ñaanal ba noppi na la ñaanal ndax ñaan moom mooy lépp bu yàlla taseeg amin ja rek te dëkk bii li ma la wax ànd gu ñu ànd képp mën naa tax yàlla sotti fi yërmande ànd gu ñu ànd rek li ma la wax nee na la ba ñu koy sanc booba 30 mètres yu carré ëpp boo demee ci pinc bi ba gis fa kër yi yaman 30 mètres matu te yàlla def na muy dem ba leen laa ngi fi leen laa nga fële ñu yëpp di amee xéewal kenn ku ne sax ci lu baax man day gisuma fi kenn koo xam ne kii bàyyi ko na ci dëkk bii ma di ko diggal nu du noona mbaa ma gis ko ak say bi ak foo mën a ne ñi ci dëkk bi itam gisuma ci kenn koo xaaye daal naa bàyyi li nga xam naa nag maanaam nit su fekkee gis nga koo xam ne mel na ne dafa xaw a jàdd wool digal ko la nga ko war a digal bu ko defee nga am tuyee bu ko def yow nga am tuyee ah digle lu baax moo am na solo man de lépp lu ma digal njabootu nit yàlla nañ ko digal saa waa kër foofu lay tàgg
jërëjëf Baye Fallou ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan sa borom guddal sa fan wéral say cër bu baax a baax ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax mu mel ni dañoo ñëwoon fii ci Passe Fall ndax wax dëgg yàlla jugoon ay kilomètres yu bëree bëri ndax fi ñuy waxee yow njaarim lañ jógee ñëw fii kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ngeen ànd ak seen télévision bi di Daaru Baaxum TV kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje incha allah taala ci beneen waxtaan ci kàttanu Yàlla